الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñi ngi nuyu ñëpp di saare ñëpp di bal ak ñëpp Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbacké ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba naal yu rëy yi nga xam ne yéene na koo liggéeyal Serigne Touba mu man koo àggale ni mu ko bëgg a defee ànd koog njabootu Serigne Touba gi yëpp waaye ànd koog mbokki taalibe bi yëpp ànd koog njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp kon ñi ngi nuyu ñëpp di saare ñëpp waaye di beral ab nuyoo akub siyaare sang bu tedd bi muy Serigne Sidi Mbacké moom Serigne Mourtada di suñu xarit di suñu wóllëre di ko nuyu bu baax di ko siyaare ndax ku ne xam na ni amul jot kon bu jëlee benn minute jox ñu ko rek loola mu mel ni rëy na ci ñun lool loolu rëy na ci ñun lool ndax dafa am jëmm yoo xam ne fu ñu teew rek day wecci ay jëmm kon jëmmam ji day mel ni téeméeri nit ñoo fi teew kon Serigne Sidi ñu ngi lay sant bu baax ci teewaay bi di la ci gërëm di ñaan suñu borom guddal saw fan wéral say cër ci barke Serigne Touba waaye noonu la ñuy siyaare bu baax itam Serigne Moustapha Mbacké nga xam ne moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaare Serigne Abdou Assis Mbacké Serigne Cheikhouna ni ko Serigne Fallou Niang waxe woon rek kon ñooñu fi teew ñëpp ci ay kilifa xam naa bu nu tuddee ñooñu rek day mel ni dana yóbbaale ñi ci des ñëpp am nañ yéene képp koo xam ni jóg nga ngir bés bi ñu jaar ci saw tur ak saw sant waaye nag mu mel ni loola dana nu xaw a jafe lool waaye di fàttali ko itam ñaari jëmm yoo xam ni kenn lan wan ci ñun doonan ay sëriñ daara daan ànd ak ñun bis bi ci njàngum alxuraan meeg njàngum xasida mi waxtu wi daaw ñoom ñoo ko àndan yàlla dogal ren jii ñoom ñaar ñëpp mu mel ni bi ñu tolloo ci jàng xatmu bi yéene walla nañ leen ci boole nañ leen ci ñuy ñaan yàlla na leen suñu borom yërëm te jéggal leen ci barkeb Sëriñ Touba ci barkeb alxuraan ak mbooleem mbokk yi nga xam ni jiitu ji nañ ñëpp ñu ngi leen di ñaanal jéggal suñu borom te xam ni defuñu dara lu tax suñu borom jële leen fi waaye ñu ne defuñu dara lu tax suñu borom bàyyi ñu fi lu dul ci coobareem kon loolu itam nañu koy bàyyi xel di waajal dee kenn ku ne rek saa yoo xëyee rek jël ko teg ci sa kanam xam ni boo doxee dajeeg moom boo geesoo dajeeg moom kon nañu ko bàyyi xel waaye sëñ Alxaaji Siise di sëriñ daara moom itam noonu la ko defee jóge ba njaareem ñëw ci bis bi kon moom itam ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm waaye du ñu fàtte itam sëriñ Makumba Jaañ moom it jóge ba Ndar ku ne xam na ne Ndar ak Touba jigéewul moom démb la ñëwoon France bis bi tax koo jóg kon loolu mu mel ni moom itam pëstéefam rëy na lool te kawe muy sëriñ Makumba Jaañ di suñu mbokkum taalibe lu ñu nekk rek ma nga ca moom itam ñu ngi koy sant bu baax ci ab teewaayam di ko gërëm di ñaan jéego yoo xam ne jéego na ko ngir bés bi rek yàlla na ko suñu borom bindal aw yiw faral ko ci ay bakkaaram waaye defal ko mbooleem koo xam ni teew nga fi di sant bu baax itam mbokk yi xam ni ñoo doon taxaw bis bi ci njàngum xasida ni ko Sëriñ Fallu lime rek muy daaree fi teew ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm kon ñi fi teew ci jàngkati xasida mu mel ne bu ñu tuddee jëwriñ yooyu rek yóbbaale na ñi ci des ñëpp incha allah su ko defee di sant bu baax itam ñi nga xam ni ñoo yoon jàllale yëf yi ba mu gën a yaatu muy site internet yi ki ci jiitu di Serigne Basiru Silla di suñu mbokk di suñu wëllëre nga xam ni moom itam ba fi Baye Cheikh nekkee daan def bés bi ba tey at mu ne ñoo koy ànd mu di ko jàllale mu yor seen bu ñuy wax Waarwi TV moom itam ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant ci ab taxawaayam waaye du ñu fàtte itam waa Xelcom Maté ci njiitul
sëriñ Ousmane Sourang ak sëriñ Omar ak keremaaram maanaam ñi koy yoral wàllu caméra yi ñoom ñëpp rek mu mel ni ñu ngi leen di sant di leen gërëm waaye tam ñoom it mu mel ni ci suba teew nañ fi ci njiital sëriñ Saliou Lo ak sëriñ Basirou Ba sëriñ Youssou Diop yónni leen ñu teewal ko fi muy waa Hizbut Tarqiyyah kon ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm waaye di sant itam sama mbokki dëkkandoo yi ci di leen jéggulu ci coono yi ak ci dérangement yi ndax ku yor ay donga dëkk ak ay nit toujours rek donga yi ñi ngi def loo xam ni waruñu koo def dëkkandoo yi waaye loolu mu mel ni ku dëkk ak daara li olof yi di wax ni ku dëkk ak ab déeg war a mën a muñ ngoox-ngooxi mbott yi kon ku dëkk kii donga rek war a muñ mën a muñ seeni bang-bang waaye ñi ngi leen koy jéggalu bu baax muy mbokki dëkkandoo yi ñu dëkkal yëpp daal tooñ yoo xam ne yëg nañ ko yëguñu ko yëpp ñi ngi leen koy jéggalu bu baax a baax di sant itam sama mbokki bopp yi nga xam ni ñoom laa bokkal sëriñ Cheikh Diop muy sama rakk yeeg sama mag yeeg sama bàjjan yi ñoom ñëpp ak sama nijaay yi maa ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bi mu mel ni bés bi bu fekkee man rek la kon du mel ni mu mel kon ñoom ñëpp rek kenn ku ci ne jël nga la nga am def ko ci ngir jëmmi yàlla ak jëmmi sëriñ Tuubaa képp ku ci def sa dërëm wala nga aman yéene def ko ci mbaa nga jóg ngir bés bi ñi ngi ñaan yàlla na sëriñ Tuubaa faj say aajo yàlla na alxuraan faj say aajo kon ñi ngi sant mboolem mbokk yi fi teew yépp rek waaye du ñu fàtte itam sëriñ Cheikh Sylla di suñu mbokk di suñu xarit di suñu mbokkum sëriñ daara ñu ngi koy sant baax di ko gërëm ci kàddoom yu am solo yi waaye suñu nijaay sëriñ Modou Khady Fall moom itam ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaare ak sëriñ Taax Sylla ñoom ñëpp mu mel ni teew nañ fi bu ñu fi teewee mel na ni waa ci léegi yëpp teew nañ kon ñi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm mboolem koo xam ni teew nga fi daal bu ñu sañeen rek danañu jaar ci saw tur ak saw sant waaye nag loolu mel na ni xaw naa jafe lool jaar ci turu nit ñëpp loolu lu xaw a jafe la kon daal am nañu cant gu rëy rëy ndax bis bii day bis boo xam ni bis bu nu ñor la tax mu ñor ñu itam bis bi maanaam du suñu bis ñun ma leeral ni xawee nii ñu koy taxaw ba mu fi nekkee daan ci ñaanal sëriñam di ko ci fàttaliku di ko defuk cant def ko ay at ba jóge fi suñu sëriñ jox ñu ndigal ñu yeesal loola continuer di ko ci ñaanalaale kon bis bi loolu mooy sabab bi waaye nag ñu xam ne ñun moom wutuñu bis amuñu bis bu suñu waajur doon def moom la ñuy yeesal di ko woote na mu ko doon defee rek fu mu ko bàyyi woon rek ñu am yéene yóbbu ko fu ko gën a kawe kon ku ñëw ci bis bi rek nga xam ne loolu ma continuer loolee mu doon def kon loolu ñu bàyyi ko xel xam ne loolu mooy sababu woote bi maa ngi sant bu baax itam yi nga xam ni mooy suñu mbokki soxna yi nga xam ne ñoo nekkan ci waañ wi ci njiitul soxna Koura Thiam soxna maam Ami Diop wala soxna Ndey Mariam ak soxna Mariama Sillaat ñi ko doon jàppale ci waañ wi ñépp rek ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci taxawaay bi waaye du ñu fàtte itam sëriñ Moustapha Gaye ni ko suñ Fallou Niang waxe woon rek moom matériel bu ne fii lu ci bare bari moo ko fi andi muy baaloo mi nga xam ni waxukaay gi nga xam ne moom la ñu waxee moom moo ko fi andi kon sëriñ Xaadim yow itam ñu ngi lay jaajëfal ci loolu bu baax a baax moom it noonu lañu ko yàggee ànde jotaay bi lii du tey la fi njëkk a ñëw saa suñu ko wootee rek mu ànd kook ñun ba mu jeex kon suñu Xaadim yow itam ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm lu ci jub wala mu leer ci ñu sant ko yàlla te xam ni waaw kay Sina Ousmane fàttaliwaat na mu ne ñi doon taxawu njàng mi muy sëriñ daar yi nga xam ni ñoo doon wàcce kaamil yi ni ko suñ Fàllu waxe woon rek ci daara yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Madiyana ki ci jiitu de sëriñ Alxaaji Mbàkke ak sëriñ Cissé sëriñ Mohamed Cissé sëriñ Mohamed Thiam
ñëpp rek ñu leen di sant bu baax a baax di leen gërëm ci taxawaay bu rafet bi. kon mu mel ni amal nañ yéenay tudd ñëpp waaye nag mu mel ni ginnaaw waxtu bi dafa xaw a xat te it waxtu julli bi jot na te kilifa yi itam ku ne xam na ni ñoom amuñu jot ndax sëriñ Sidi mi tàggoo war na ba bëgg na dem waaye maa ko ñaan ni ko dimbali ñu rek ngir jëmmi sëriñ Tuubaa sëriñ bi jiite nu julli bu ñu sëlmalee mu ñaanal ñu yeeweeku incha allah bu ko defee ba déwén ak aaju yoo fi indi woon suñu borom faj ko jàngoro joo fi indi woon wala wéradi suñu borom faj ko ci barkeb alxuraan jën fi jàng waaye ci barkeb xasida yin fi jàng waaye ci barkeb kilifa yu tedd yi nga xam ni teewe nañ jotaay bi kon ñu defaru mbokk yi xam naa ñu jox Baye Ousmane Gueye mu noddu rek bu daaneelee ñu julli incha allah. jaaraama Baay Laat maanaan la waaw góor yaa sell te yaa wóor yaa xam si diine yaa taral diine jaaraama suñu yaay daara ji maanaan la waaw góor yaa sell te yaa wóor yaa xam si diine yaa taral diine jaaraama yaay soxna Mareem jërëjëf jërëjëf wasalaam jaar yéen waa mbooloo mi wasalaam. Baay Laat kenn du la tuutal kenn du la ñaawal kenn mënu la teg tuuma ndax Yàlla la seetal. kenn du la tuutal kenn du la ñaawal kenn mënu la teg tuuma ndax Yàlla la seetal. Baay Laat kenn du la tuutal kenn du la ñaawal kenn mënu la teg tuuma ndax Yàlla la seetal. kenn du la tuutal kenn du la ñaawal kenn mënu la teg tuuma ndax Yàlla la seetal. dëgg dëgg amoo ma Jóob dëgg dëgg amoo ma Jóob desu la gam-gam loo billaay wallaay la de am na ndam. dëgg dëgg amoo ma Jóob dëgg dëgg amoo ma Jóob dëgg dëgg amoo ma Jóob kenn du la gam-gam loo billaay wallaay la de am na ndam. dañ ko war naa ñoo njukkal ko war naa ñoo kenn du sa gam-gam loo billaay wallaay la de am na ndam. bu ñépp booloo woon naan jërëjëf Baay Laat Jóob daara ji dafay neex a neex ba mel ni dootul jeex. bu ñépp booloo woon naan jërëjëf Baay Laat Jóob daara ji dafay neex a neex ba mel ni dootul jeex. bu ñépp booloo woon naan jërëjëf Baay Laat Jóob daara ji dafay neex a neex ba mel ni dootul jeex. daara ji dafay neex a neex ba mel ni dootul jeex. ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak ci santam di leen baalu àq bu baax te di leen baalu àq. day fekk ne taale bi amul lu dul ndigal ndax kenn ku ci ne ndigal rek ngay sàkku te ndigal loolu itam day fekk mu nekk ndigal lu neex yàlla sunu borom subhanahu wa taala ndax alquran day wax ne ulaayka hisbullahi ala inna hisbullahi humul muflihuna daal di waxaat ulaayka hisbu saytaani ala inna hisba saytaani humul xaasiroon. kon ñaari kuréel yooyu mu am muy kuréelu yàlla sunu borom subhanahu wa taala ak kuréel ya nga xam ne nii wala yasibillah kuréelu saytaani la yàlla ñu yàlla sa borom subhanahu wa taala musal ci saytaane. mbokk yi xam naa kàddu yi du gudd ndax waxtu wi dafa xat waaye kàddu yi ndigal rek la ñu góorgóorluwaat bu baax ci sunu diine te xam ne nit mënul laa xamal lu gën a màgg sa diine nit mënul laa gën a defal lu raw li nga xam ci sa diine. mbokk yi mu mel ni dañoo jógee ci weeru màgg weeru tedd weeru sell ñu koy wax sahru Ramadan. weer woowu de bañ koy jub dafa am ci ñooñ doon nañ ko waajal naan dañuy tëj saison am na si ñooñ dañ ko doon waajal ni weeru barke mi ngi ñëw ak weeru ngëneel ak weeru tawfeex. mbokk yi weer woo bañ cee dugg dey
ñi waxoon ne dañuy tëj saison ñoom dañoo tëj saison bañ tëjee saison lan lay def mooy ubbi leçon ban leçon mooy leçon bi yàlla sunu borom subhanahu wa taala doon ñu jàngal leçon boobu mooy muñ mooy dimbalante mooy ragal yàlla mbokk yi koor xam ngeen ne amul ngistal ndax da ngay dugg sa néeg mar xiif doo sañ a naan doo sañ a lekk loolu nag képp koo xam ne nii day jógee nga ci soo demee ba leçon ba yàlla saa borom subhanahu wa taala doon la jàngal nga dem ba tëj ko waroo koo tëj continuer waaye nag dangaa war a jàngaat leçon bu baax li ñuy wax nafar googu nag day mel ni Cheikh Abdoulaye Diop dafa woo mbooloo mi ne kaay leen ma tare li ñu yàlla saa borom subhanahu wa taala doon jàngal muy bañ duggee ci weeru koor weeru dimbalante weeru yërmaande weeru sagal ab jullit ndax borom xam-xam yi dañuy wax ne xale bi dafa dëgër bopp du ma sonn ci moom ndax la mu waroon sonn ci moom sonn naa ko ci moom bul découragé mukk ndax bu ëllëg dal la yaay ci kanam suñu borom xale bi lum taxaw ngir dëgër bopp yow mi nga xam ne ni yaay kilifaam soo ko gënee dëgër bopp yàgg dana jubbantiku jaaraat ci yoonu siraatul mustaqim fi may daane lee mooy sëñ Abdou Lahad ñoo ngi lay sant ñoo ngi lay gërëm ci sagal gi nga xam ne nii sagal nga ko lislaam ndax amul kenn koo xam ne ni toog nga fii di rëccu toog gi nga xam ne